شفيع الخلائق خير الأنام، عليك الصلاة عليك السلام، يجيبك ربي لما mbokk julit yi assalamu alaykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di jaajeufal ci sétan bi ngeen di sétan Alawakhna TV. Tay ñuy recevoir ki nga xamne moy docteur Zainab Kane. Docteur Zainab Kane, assalamu alaykum wa rahmatullah. Alaykum salaam wa rahmatullah. Docteur Zainab Kane, may précisé ni docteur nga en droit, yow yaay jigen bi ñëk jité li nga xamantene mom moy comité préparatoire activité bi gëna am solo bu rassemblement islamique du Sénégal té muy congrès. Docteur, est-ce que man nga ñëwaat ci préparatif yi, nan la démé won avant ngeen jëm ci congrès? Wa jërëjëf, ñi ngi sant bu baax di gërëm wa Alwakhda TV ci dalal bi ñu dalal. Congrès bi nag ñu ngi ko waaj ku toll ci juróom benn weer. Li nga xam ne moom moo ci gënoon a nekk ay pàcc ci liggéey boobu moo doon taxawal comité bi, waaye tam taxawal commission yi nga xam ne ñoom ñoo ñu dimbali woon mooy commission technique. Commission bi ñu ci gën a ràññee nag ren te nga xam ne daaw ñu ko def mooy commission bi ñu tudde woon diagnostic ak prospective, maanaam saytu li nga xam ne moom moo fi amoon, waaye tamit doxantul ñu tuuti fii ak ay at naka lañ war a gën a mën a taxawalee mbooloo mi. Waaye gannaaw loolu tamit ci biir wax bi ñuy waajal waajtaay bi, ci waajtaayu congrès bi gis nañu ni am na jàppale bu baax ak jàppandi ñi nga xam ne ñoom ñoo bokkoon ci comité préparatoire bi jàpp nañ ci bu baax a baax. Loolu li muy wane rek ni moom mooy Rassemblement Islamique du Sénégal kuréel la boo xam ne dafa boole ay nit yoo xamante ne am nañu idéalu liggéey mën a jëmale liggéey ba ca kanam. Docteur, kon léegi noonu gis nañu ni congrès bii nii jël ngeen thème boo xamante ne daanaka ku ko dégg dina xam ni am na lu ne motivé ba ngeen jël ko, mooy le temps de la refondation, le moment d'agir, quel projet de société pour le Sénégal. Loolu lan moo waral choix wu thème bu mel bu ñu mel? Xanaa bëgg ko méngaleeg jamono rek, ndax bi ñuy waaj congrès bi donte ni bi ñuy jëlee thème bi fekk référendum sax waxaguñ waxu référendum, mais ñun dañu jàppoon ni li nga xam ne moom la ñu tuddee refondation, maanaam toggaat taxawaat saytuwaat càmbaraat li nga xam ni moom mooy suñu doxalinu askan, pour ñun loolu amoon solo la. Waaye leneen li nga xam ne jàpp nañ ko moom mooy jot na nag ñu jëf, ndax gis nañu ne réew mi wax ji bari na tuuti ñu baal ma ci kàddu yi, waaye dañu gis ne jëf daal dafa xaw a tumuranke. Rajo boo taal, télé boo taal, foo toog wala mbedd boo romb wax wax, donte wax sax borom am na borom xam-xam yu ne façon ngi jëf la, waaye pour ñun jëf ji moo gën a am solo. Moo tax ñu ne dafa jot nag ñu jëf, dafa jot ñu jëf, ñan ñoo war a jëf? Sénégal yépp, ku nekk ci pàcc bi nga yore, moo xam nguur nga ne, moo xam kuréel nga ne, moo xam ci gox nga ne, moo xam ci gox goxaat nga nekk, ku ci nekk ci safa nga nekk rek nga war a mën a am jëf boo xam ne moom ngay jëf. Waaw docteur, également gis nañu ni pendant congrès boobu noonu le premier le tàmbale jëm ba le 3 si weeru avril, est ce que mën nga ñëwaat ci activité yi nga xamante ne ñi dajewoon fële institut islamique mu nekkoon ñu mat 200 personnes réunion foofu noonu, ci yan xeetu activité lañ doon yëngatu? Xëy na man congrès boo ko déggee moom mooy comme assemblée générale rek, mooy dañu doon yeesalaat suñu kuréel yi njiit yi ñan ñoo war a jiite kuréel gi ci ñeenti at yi ñu jëm, waaye tam dañ doon càmbaraat suñu doxalin doxalin nag ci organisation xëti ñoo koyere, mooy tënk yi ñuy wax règlement intérieur dañ ko doon soppiwaat. Moo tax ñi nga xam ne ñoom ñëwoon institut islamique ci ñett yooyu lañ doon liggéey. Waaye leneen li ñuy wax mooy résolution, li ñuy wax résolution ci tubaab mooy congrès bi ba mu waxtaanee ba fegal li ñu naan boobu demee ba wax ji ferenkulaay dañu génne ay jokki. Ñu ne ñun waa Rassemblement Islamique du Sénégal ñu ngi ñaax nguur gi mu gën a taxawu lu mel ne que njàngale mi, ñu ngi ñaax nguur gi, ñu ngi ñaax, waaye ñun tam ñu ngi dogg ne suñ at yi ñu jëm dinañ gën a taxawu sénégalais yi ci mbiru social, maanaam mbiru nekkin ak nekka, mais tam dinañ gën a liggéey ba nga xam ne nit ñi dinañ gën a xam l'islam, mais dinañ gën a dundal l'islam bu sell boo xam ne dina tax ba suñu réew yenn jafe-jafe yi nga xam ne am nañ ko mu jëm surtout ci wàllu jikko yu yàqu, ci wàllu bër dekk wante ci biir askan naka la ñuy def ba nga xam ne réew mi dina ci gën a taxaw, gën a ci gën a am taxawaay, dina ci am gën a am kuréel, gën a ci gën a am doole. Defe naa ne bokk na ci liñ doon wax. Waaye li nga xam ne nag moom mooy xew-xew bi gën a mag ci biir loolu yëpp mooy tëjte bi, tëjte congrès bi. Bu ñuy tëj congrès bi gis nañu ne réew mi yëpp ñu bari ñëw nañu fa, doomu réew mi kuréel kër ñuy sant bu baax di gërëm këru diine yi,
deug yalla ñew nañu raw dur yaaxine ñew nañu téwal wa touba ñi gis ni wa mustashidin ñew nañu gis ni keuru diine yu bari ñew nañu fa téw waye gis nañu tamit pencu ndaw rew mi ñew na ay groupe parlementaire ñew nañu fa gis nañu tamit ni nguur gi ñew na ndax ministre téw na fa président de la république ki koy xelal ci walu diine tam téw na fa lool limi wone rek ni suñu askan sénégalais yi ñew nañu fekke lañu suñu bëss bi ndax rew mi kat fekkele sa nit fekkele sa nawle dafa bokk ci doxalinu rew mi té lool defé na né lu jara santé yalla la way lu jara santé sénégalais yi nga xamni ñew nañu ci yëf ya taxaw nañ ci jappalé nañ ci waye tam li gëna mak moy suñu nit ñi suñu militant yi ñu bañ leen faté ñi nga xamni dañu joggé dëkk ba dëkk ñew rek féké té def na amna solo torop ñew féké ci biir congrès bobu waye liñ fa gëna némé ko moy waxtaan yi nga xamni suñu gan yi gi joggé won bitim rew def nañu ko waye suñu njit nga xamni moy cheikh matar kébé def nako fa justement docteur légui avant ngay wax ci docteur discours bi ñu may ñu rek ñu jallalé élément bi comme ça ñu dégglu discours bi gëna lool nonu ben extrait après nga mëna ñu wax sa avis ci discours bobu non ci espace islamique bi li fi xew nga xamne bejo bu dis la bu metti nga xamne ay contradiction yu yaatu la ñu ci dépenser ci dolay askan wé ci dolay umma islamique bi lo xamne li day wañi capacité di wañi doxinam ngir ëlëk bo xamne bi xéet bi dana mëna jaamar lo ak li nga xamne moy civilisation occidentale bi nga xamne mo ndar gaajo aduna bëgg ko doxale ni mu bëgge ta amul kenn ku mëna taxaw ci kanamam def rectificatif yi ñu wara def am ay orientation yu bess yo xamne ci lañu jëme aduna lu moy umma bi nga xamne moy umma islamiyya mais ku ne xam na ni donc yobbu ci ay xex yu secondaire yo xamne yi du ay xexam ñong koy duggal ci ay bataille yo xamné yu interne yo xamné yi du biram mom moy khayra ummatin ukhrijat linnas borom bi mo wax né man ma def xétu l'islam bi muy gën ci xét mais ma def ko ngir aduna xét wowo ñu def ñoon gën ci xét ngir aduna ngir mu wone né lan moy al ma'ruf ta al ma'ruf buñu ko doy moy xayte gu matalé go xamné bi ñepp dañu ko ci xaj kenn ku ci dem mu wan la ko dund ko wala yoon wi umma boobu moo ngi dund ci situation bu jafe ci histoire ba tax na li ñu bëggoon ci moom mooy xeet yu roy ci moom mu ngi dugg ci situation woyofte boo xam ne bii tax na ko mu bàyyi espace yu mu war a occupé bàyyi responsabilité ci jël initiative mais dafay topp di def ay réaction ginnaaw boo xamee ne am na ñuy doxal mbir yi di wane ay yoon. Docteur léegi ginnaaw di nga dégloo discours bi est ce que man nga ñu wax ba lan la def ci yow lan nga ban lecture nga ci def ci discours bi. Waaw lecture bi ma ci def mooy gis naa ni discours bi wax dëgg yàlla li muy wane rek ni mooy discours bu méngoo ak jamono la waaye discours bu xóot la mais tam discours buy joxe ay ndënkaate la ndax boo xoolee. Cheikh Matar mi ngi interpellé état bi mi ngi naan nguur gi nañu liggéeyoo gën a liggéey ak doa doomi réew mi waaye mi ngi interpellé sax membre RIS yi loolu man moom ci gën a marqué interpellation bi mooy wane ni kuréel bi mu jiite kat moom dafa bëgg mbokk julit yi comme ni mu ko waxee ànd ak moom ci liggéey. Liggéey boobu nag du dara lu dul jaamu yàlla gën a xamale l'islam mais gën a tamit jëf yoo xam ne dañuy fekk suñu askan ci li nga xam ne moom la gën a tumuranke ñu gën ko ci jàppale defe naa ne loolu am na solo ci li nga xamantane ni moom mooy discours bi waaye tamit li ñu gën a nemmeeku mooy faram-fàcce na naka la ñu gën a déggee ñun refondation. Refondation mooy gën a waxtaan nan la ñuy saytuwaatee suñu ñëfu askan nan la ñuy gën a taxawoo ba nga xam ne suñu askan kat li nga xam ne moom la gën a soxla dinañ ko ko mën a gën a jox ku xool gis ni am na jafe-jafe yu bari yoo xam ne réew mi am na ko te jàpp nañu ne réew moo xam ne julit ñi ñoo ci ëpp waruñ woon am ay jafe-jafe yu mel ne jikko waruñ woon am ay jafe-jafe yu mel ne waxtante lu ñaaw yi ñuy dégg ci bés bu nekk waruñ woon am jafe-jafe yu mel noonu kon naka lay diine di ñëwee mën a
sofu ci lolu ba nit ñi gëna déllu ci seen borom ba nga xamné yenn yi nga xamné mom lañu némé ko diko gis dina wañé ko bu wañé ko dit mu jeex fi defina né lolu amna solo torop torop te ci suñu kurel ci la taxaw di ci wo yenen kurel yi pour que ñu gëna mëna xol tay nan lañu gëna saytu waté mbiru réew mi docteur wax nga sank ci refondation les ko nañ déglu touti ben élément bo xamantene matal wax nako ci refondation ci discoursum bi kon refondation bi ñuy wax likoy saytu moy xolaat suñu système jangine mënuñu nek ci réew mo xamni dafa am ñaari système jangine yo xamni benn bu ne dafa fédé géwo bokkuñu ay orientation bokkuñu ay objectif bokkuñu ay finalité bokkuñu produit bo xamni bi mom lañuy génné lolu bu continuer ci réew mi da ngay am population bo xamni bi dafa gëllu gossi bu ñuy waxtaan duñu déggo bu ñi di yëkëti ñeneen dañ leen di xol bu du ragal parce que kenn ku ne da ngay fokk na sa morom sa adversaire la fekk na sa morom du adversaire mais lolu dafa laaj complémentarité mbokk julit ñi refondation bi ñuy wax moy tabax société bo xamni bi lepp solidarité la dimbalante nga xamne moy ciiss lay ci sunu diine du société bo xamni bi kenn ku ne out pour fingir yaw la mais société bo xamni bi nit ñi da ngay am lu tuti diko dimbalante ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم حساسة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون سوسيتي بوبو مو نيكون تي ميدي تاندار ما دي تي نيت ني ني نانغو ديكو بوك وايي ديمو ني ñaar fukki at ديمو ني ñeen fukki at ديمو ني téméré at lu moy dañu créer richesse bo xamné bi kenn ku ci ne da ngay wo sa morom nako kay ma jox la munele man ma ngi yor lo xamné li dama ko wara joxe lolu solidarité mokoy joxe waye du ben sa bop legui question bu mujj bi nga xamné won lañ laaj docteur mom moy gennaw bi congrès bi jallé yow ban bilan nga ci def ndax contane ngeen ndax satisfait ngeen lan moy sen bilan jerejeuf ñi ngi sante yalla bu baax bilan bañ mën ci am rek sante ko yalla alhamdullilah lañuy wax sante yalla bu baaxa baax ndaxte bañuy waaj congrès bi xeyna c'était pas évident sante yalla ni bilan satisfaction la manam amna ñu ci mbekté donté nak ni mbir bokoy waaj ak bokoy def da nga ci di nga bëgg mu gëna baax way liñ ci am xébuñu ko xébuñu ko ci walu nit ñi ñi fekkale ci xébuñu ko ci walu suñu militant ni ñu fekk ni ñu téwé ba paré téwal xébuñu ko ci walu sax ñi nga xamne ñom lañu lekkalol moy reform moy acteur yi nga xamne ñewon nañ fa mo xam parti politique yi la mo xam organisation société civile ñep lolu da fay wone rek ni sénégal benn bop la kenn mënu ko xarña tay li réew mi ñun ñep ñoko bok te nit ñi di fekkale ci seen morom ni defena lolu bilan de satisfaction la benen bi moy dañuy gis ni dafa décalat yaakar dafa mbokk mu ma doon wax ni congrès bi kat moy congrès bi nga xamne day tax ba ñu xam suñu position fu ñu taxaw moy déterminer avenir organisation bi mais def na ne li dembali li xew ci congrès bi jox na ko deug ndax non seulement congrès de détermination mais man dama ci yok c'est le congrès de l'espoir espoir moy yaakar yaakar gën na juddu wat ndax bañuy socialiste kat ci 2009 dañuy newon ñun dañuy tek kurel go xamne dañ ci bolé suñu doolé ci organisation yi nga xamne mom lañ nek mais gis nañu ni kat 2009 batay amna ay djégo yu ñu def waye yu kéro ki gën nañu fëndelit firndel ni war nañ gëna mëna continuer ci yoon bi nga xamne mom lañu xal di ci mëna dox di ci mëna wax ba ndam li nga xamne mom nañu bëgg te ndam li du leneen ludul askan bi gëna am dal gëna am jamm gëna am salam mais tam askan bi gëna xam ni l'islam kat du dara ludul nan lay mëna dimbalé nit ki ba nekk nam ci kaw suuf neex bu tassé ak boromam mu mëna taxé defna lolu amna solo torop torop nit ci sante yalla bu baax di sante suñu militant yi di sante comité préparatoire bi nga xam ni ñom lañ andalon ci liggéey bi di sante tamit organisation bi nga xam ni ñoñu tabbon ci bop comité bi damay faral di wax ni nit buñ ko tabbé ci dara mom kessé du am ndam mbolo moy am ndam ndax les succès sont collectifs tay lepp luñ ci am muy réussite nekul man ci sama djugu bop mais commission technique yi nga xamne ñom la andalon te di len wo guddek beccek ñi ma len di wo xadi gudd ñi legolek sax nga gëdd len te ño xamne yenn say sax ñolay mak ci walu at lol day wone rek ni amna solo dal te l'islam mo ñu bolé l'islam mom mo ñu gëna mo tax ba tay li lepp luñu mëna liggé ñu mën ko liggé ci anam bi ma gëna rafété docteur ñu ngi lay sante di nga gërëm
عليك السلام.